الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. باقي جوليتي غيناو بي نيو سانتا يالا جوليتي محمد صلى الله عليه وسلم تيجي موي بيسو كوريتي دي سانتا دي نيان دي غرام بي بروم بي تبارك وتعالى mom mi nga xamé né monu ko jappandal ba nu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim mu meñu ñu leggalé ko ak alhamdulillahi rabbil alamin mu nek nak wër wo xamné liñ ci mang ci yiw kenn xamul nu mu toll parce que yalla tabaaraku wa ta'ala mom ci bopam mo wax né as-samuli wa ana ajzi bihi koor man mako mom te it man makoy fayal sama bop te lolou sunu ko borom bi tabaaraku wa ta'ala waxe war nañ ko meuna gem kon bakki ginaaw biñu sante yalla julli ci muhammad yeen ñi nga xamé ne ñepp ñepp yeen fi teewando tay te bes niki dem yeen ñepp ngeen woron bes niki tay ñepp wori ngeen newon ci jaamu yalla go xamé ne gile yalla kesse mo taxon ngeen koy def wer la wo xamne bari ngeen ci lu ngeen ci def ci ay yiw joxe ngeen ci ay ñam nit ñi lek joxe ngeen ci leneen ludul ñam nit ñi di mëno gog te lepp yalla tax te loolu yépp di ngeen koy def li taxon ngeen def ko defu len ko ludul xamne koor dafa bok ci ponki l'islam yi nga xamé né mom la borom bi tabaaraku wa ta'ala wax né ñoy ñi teunk l'islam té képp ko xamné da nga nangu né julit nga jurom yoyu mëno ci genn muy lan iqamus salat ita'uz zakat sawm ramadan hajjul bayt ak gëm né yalla kenn la muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ko yoni ci nit pour lan li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur pour mu genné len ci reer gi ñu newon tek leen ci siratul mustaqim kon ñu gis ne juromi ponk yoyu moy yi nga xamé ne ñun ñi tudde suñu bop julit mo ñu teunk ci lan lañu teunk dañuy gis ne wëru koor ba mu jeex ginnaw biñ ko jeexale joxe suñu muru koor ba pare dafa am mahiya lu tax wëru koor li tax koor lan lañu koor di jangal fukki wer la ak ñaar fukki wer yi ak ñaar yalla genné ci ben wer né wer wi su ngeen démé ba nga xamné mom yexina ni ngeen kay woré nan la mu né sumuli ru'yatil hilal wor len parce que da ngeen gis wer wi wa aftiru li ru'yatihi wori len lutax parce que da ngeen ko gis mune fa in ghumma fa akmilu iddata sa'ban 30 yawman bu fekkene nak da ngeen dem ba ngone asaman ci bari xit bari nir ba ken munul gis wer wi motali len wer wi fan weri fan mu nek wer wo xamne bok na ci li yalla woné nit ñi man manam wer wi yalla mo wax ci alquran ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim yen nit ñi yen ñi nga xamne man yalla ma len bind dina len won man yalla sama man sama sañ bokk na ci limu man sañ ko mom la neex mu def wa mak ñu doon ay nar ñun mu def ñu doon ay sénégalais di wax olof ñu la di waqt lak darije bu ko neexon ñok ñom ñoy nuro neexuko li moko neex ñi wex ñi ñuul ñi di wax arab ñi di wax wolof lolu ci man yalla sañ yalla yimu bok man
diko def diko wol nit ñi pour ñu gëwone mo man lu nekk mo sañ lu neex lu ko neex moy def lu ko neex ci yoy ci la bok ci sañ sañam yoy tamit ci la ënde am lu luy am mak di nekk ci guddii ñun ñuy nekk ci beccëk lool yalla la neex té la aljuma wa mak ñu ngi ci aljuma ñun ñu ngi ci aljuma waye yalla la neex muy wone limu man ak limu sañ mu neex ka mu sañ ko mu def senegal ñu nekk ci beccëk mak di nekk ci guddii ba mo waral wéru koor su ñëwét lamuy woné ci limu sañit dina ca fegn parce que koor dafa am fumuy commencé am fumuy am min tulu il fajri ila ghurubi samsi bu fajar xaré ba jant bi so dañu wax ni ñuko nurolé man nañu worondo ñuko nurolé wul manu ñu worondo parce que fajar ju xar la ak jant bu so bu fajar xaré koor commencé bu jant bi sowé koor jeexna kon nañu jaamu yalla te tek ko ci li yalla wax bañ nangam pour lan sangé alal joju recc recc yi nga def ndax ñun ñepp ñu koy joxé suñ ko doon joxé yalla wan du am dina ñew ci dara man papa samba juddo 42 rue Fleuris angal Abdou Karim Bourgi ci dara dang la jangé masuma jangé ci na dara ji ma jangé fan la nek rue 63 angal 70 fan xop fofu la don jangé biñu amugul indépendance ba biñu amé indépendance fofu la nek di jang serigne ba tamit yalwan ma xalé dan yalwan man pap samba mi man la ko man lañ ko denkon luñ ci dan def neeg biñ dan fanan di ci jangé man ci la dan fay neeg bi courant biñ dan jangé ci la dan fay kiñu jox courant son papa nek fi am khalis té du fay serigne bi ñeneen ñi melni mom duñ fay serigne bi xawma nak ndax amna lu mu daan joxam det way daaw ko fay nan la daaray teudde so xamé né suba jotna ci misal fekk xalé yi bindalon niñ leen demb ci fajar ñuy jang bu fajaré la ñuy tari li ñu jangoon bu ñu taré ba paré ñu ne leen dem leen yalwani 10 heures na leen fi fekk yeen ñepp ci kër gi fi bu ñu ñëwé ñi tari won ñepp ñu salen seen aluba ñu jël seen aluba commencé jang 10 heures ba 2 heures ñu ne dem leen yalwani añ buñu yalwane agn une heure demi 2 heures ñu ñew agn julli jël sen aluba buñu jëlé sen aluba jang ba 5 heures kèn du len tarilo dañuy wacc sëriñ bi amna tol ñun ñoy dem ci tol ba ñoy bay salat fi xalé yu ndaw yi yalwane ñi yalwane jaay su timis joté buñu jullé timis xalé yi jël sen aluba di jang bamu wor ñu ne jigen ñi ñu ngay sim seeni reer ñu ne len jog len yalwani reer ñu dog yalwani reer suñu ñëwé ñun mak ñu tan suñu reer reer jox xalé yi li ci dess ñu reer suñu reeré ba paré li ci desson yeen ñu dajalé ko soti ko ci benn bol suñu xéé duñu xam ndax forox na foroxul li ci am solo moy nañ ko tek ci tan ak tangal boy tangal nak saxar su jëk ci day verte kon dafa farax saxar su jëk ci day werte ñuy upp rek mu jëkke jëk ci saxar ci commencé wéx ñu xamné légui farax gi jeexna ñun mag ñi ñu ndekki dem tol xalé yi tari dem yalwani ñu bindal xalé yi seeni aluba ñun bu midé ñu dem ci sëriñ bi ak mom ba 2 heures mu ñuy jangal xam xam
da mo wax ne xalé bi firi fi alquran ci dara jojo la joge fonctionnaire la bo xamne mu ngi jangale ci école bi nek fi Gibraltar ñet ña fay jangale ñep ci dara ji lañ joge ay enseignant arab lañ ci dara jojo lañ joge man mi ci dara jojo la joge ma ngi retraité ci école jardin d'enfant bi nek fi ci kër Omar Lamine Diène biñ ko tuddé fofu la retraité té ci dara lañu néwon la fa génné ci ay enseignant kenn xamul muñu toll ëpp luñu témèr di dem fouf té ci dara jojo rek lañu néwon kon koka dara la won buñu moderné bu yagg buñu modernisé bu yagg mu melni nak légui su féké né bi lé dañu bëgg ñu moderniser dara yi fokk ñu wo ñu ñitt ñi demon dara laaj ñu parce que ñi def immigré baxna lool sa mbokum julit ñew ci yow baxna mais ñu andil la ko xamé né day andil ndariñ dëkk bi waye ko xamné yelwaan rek jëkkeer ji day yelwaan bay bi day yelwaan doom ji day yelwaan ñun ñepp dañuy yelwaan ba paré ci fi ñu tuddé jakk fi lañu nar di fanan té nak gis ngeen fi ñu tok fi mo feulé ci biti ñoo yam ci yalla xurumu jakk ji du fi li fi jakk ji wër yépp ci xurumu jakk ji la nek té commencé nañu suñu démé cabinet sen doomi ci fofu ci tad garab yi lañ koy sul tour té nak Allahu jamilun yuhibbul jamala yalla dafa set wécc lu set wécc la bëgg wa jamilun yuhibbul jamala dafa set wécc bëgg lu set rafet lool bëgg lu rafet lool té nak wa anal masajida lillah jakk yi kenn momu len yalla len kon neegu yalla bima am ci kaw suuf buñu amé lenn luñuy fank mom lañu wara gëna fank nañu organiser lolu mané yalwan kat yi dañu bari ay façon té bokku ñu ñi def métier yalwan té dekk ñu fi nañu ñibi ñañ leen ko amna ño xamné yalwan lañu def métier dekk ñu ci dekk bi dañ koy saltel duñ ñu andil dara dañu yaqal kessé nañu ñibi ñi nga xamé né fi lañu dëkk jangunu dara defuñu dara goor ak jigen ak doomam ak leppam taxaw ci mbedd mi guddi suba ba guddi di yalwaan ñoñu tam du ñay talubé té na gis nga yalwaan ci njangu talubé la bok man fi ñu tabax juma ji fi la daan yalwaané it comme ni lu moy reuy dina gis sama papa ak rakam yépp ak samay mak ak samay rak ñepp taraxma mo sogo ñibi suma démé beur ñew ci fi ci kër gi sogo tok am fi 2 semaines ñibi wa daara ja daara yi ma leen di wax su ngeen démé yomuna xam bu ngeen démé fan ri 65 angle 70 fan xok baara juxane fa mu dëkk xamna limay wax mom mak mom ñoo sezon kër man na leen ko filmel tégal leen ko ci télévision bi ngeen gis kër ye fa gëna rafet suñu ñetti daara fañu defone suñu dara ñetti kër yi ñu dekkon mo fa gëna rafet actuellement lepp dañ ko yëkëti mu jëm ci kaw ngir lan barakatul qur'an